assalamu alaykum man la Mari Diop ma delu ci wat di len présenter togu ndar togu ya isa di len togal tay garu nar wa ndar ñokay wax gar mais wa Dakar mbaxalu nar lañ koy wax mbaxalu nar bi nak dina am ndawal la ngi ni amna laxas amna laurier laurier nak man dama ko bëgg damay def ba mu doy fu mu neexul bu def laurier wa dina am soplé bi ñu haché dama koy mariner ba mu sew so yekke mom ngay tek ci côté bi dika bolé ak mom machallah essayer len ko rek bi mom machallah mom bi nokkas la bo xamné dina am laaj oignon dina am poivron vert dina am kani ñom lay jël nokkas ko nokkas bu fat ak touti magie mom lay jël genn wali gi ma def ko ci rosi bi genn wali gi buma ñu luggé ma def ko ci ki moy rosi bi yapuy lay ñek rosi bu doré ma def sama soplé amna laaj amna cumin amna sept épices amna touti muscade ki day am dakar bi mom da fay am dakar so sore da ngay def sa touti dakar bo paré nga seppi dadi def sa gejj def sa yet bi mbaxalu nar bu ngewele lañ koy wax ngewel ye ko togu ma gis ko ci ñom ñu won mako ma defal len ko machallah neexna torop safna neexna ku bugu dal mbaxal mu safte neex bi la mbaxalu nar bu ngewele garu yap ay ñaan légui ñu rosi ndawal li bismillah ñu rosi ya fi am la xam ma sanni ci tout le lier ko xam may tek xat tout mu doré yaap yu doré ma def sama soplé wa légui ma def soplé bi laaj sept épices sept cumin ak touti muscade mom touti aromatique dama ko faté won sa présenté ak tamaté bi tamaté bi dang koy xolli ba mu set comme ça ngi am xet bu neex ñi ngi am xet bu neex machallah parfumé ah tuuti soplé bi ci ma daal di ñëru waaw léegi ma def ci genn wàllu nokkas bi beneen genn wàll bi bu ñëw kiyee ma def ko si ñu luggee defal ci yeb bi defal tuuti yi am xet bu neex boo leen toggee di ngeen xam def leen li ma def rek am xet bu neex machallah waaw léegi nag ma ñuru daa di def benn géej géej bi nag boo leen koy jënde na doon géeju Casamance waaw boo xam ne du am yax bu mu am yax seet leen fu baax ñu daggal leen ko mu bañ am yax waaw ma yokk ñu rëdd waaw léegi def ko ñulug bu baax ndax ceeb bi baxal mi mën a tooy daa di ci def genn wàllu nokkas bi def naa si géej bi waaw xaar nag ba yàpp yu ñor ma def sa tuuti daqaar daa di sóor waaw léegi marinade soplé bi ciy dem moom laa leen di defaral am na soplé poivron vert jaune rouge haché bu mu sew ak poivron def si tuuti ndax mariné bi warul tooy tuuti vinaigre bu neexee nga def magie bu la neexee nga def xorom xorom laa ci def léegi mariné naa ko ba pare tuuti
tuti moutarde ak vinaigre ak poivre mom la ci def mariné ko so yeké nak mbaxal bi ba tibbi ci li bolé ko ki bi mom benen affaire la way légui yokkat na ndox bi tuti ma tembal ci ben kani rek parce que mbaxalu nar mom poivre lay gëna saf kani bi bu ci kanamé ma seppi ko ki dakar la wërna nak bu bes ba sonu may gennagul dang ko sey def bu ci kanamé nga seppi ko ba mu sekt lu yam rek bayiko ak mom mu bax ba yabbi saf safalam waaw legui nak yapp wi ñorna nokkas yi yépp ñor nañu ba noy nepp seppi na sama dakar bi ma ci defoon legui damay def touti moutarde ñaari kuddu rek yu ndaw bi moutarde pap mos na sama xorom yépp saf la legui damay soor may def ma lo xamné di la mëna ñaw mën na jala tuti ndax ci bu dijj bi la jël ci bu dijj bi gatt bi do dafa am fam mo tax ye gaaw toy ok tay gi soor nañ ma xaar mu paré defal na sama sauce soplé defal len tuti kani kani dama len ko tokal sosu kani bu neex bi mom fokh ma filmer len ko sosu kani bi defral len crudité bo xamne filmer na ko soplé la poivron vert jaune defar sama moutarde mariner ko dal mariner bu sew bu raf bu neex dagatal na len limon tegal na len sen touti diw ñor wa legui nak bakalu nar bi paré rek mo ci dess bu ñoré ñu dal di sentel légi maxalu nar bi paré na man toyay bi bax na ni ci man ko bëgg nak yow mu gëna toy na gëna toy so bëggé mu gëna forox tamit nga gëna doli sa dakar mu gëna forox may ni man ni ma mom neex na ma sha Allah paré na ci bu dijj bi nak bu gatt bu dijj bi mo ci dakk ñuy fass yene yak ko kon ci alhamdullilahi rabbil alamin commencé won nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim yak da di sedele xara mon ma defat ko waw legui plat bi paré na baxalu nar bi togg nañ ko bamou neex ma sha Allah amna soplé crudité amna defal na len kani diw ñor baangi ni citron baangi ni yeneen set lu len neex rek ngeen bolé ko ak mom ma sha Allah waw ñu toggat ko ay yeneen defat yeneen togg rek yu gëna neex encore